waa ku baax yi ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi ziar bu baax ñu ngi ziar sang. waa ñu bëggoon nga présenté wu rek ndax am na yaa ngi si chaîne Haqqul Mubin TV ñu bëggoon rek nga saafonte ak mbokk taalibe yi nga xamante ne amaana ñu ngi lay seetaan. waa ñi ngi gannaaw bi ñu mbokku taalibe yëpp ñi ngi sant yàlla sant yonent sallallahu alayhi wasallam sant Cheikh Moussa mi nga xam ne dañ moo tax bañ xam leer gi nii maam leeru laa ilaaha illallaah waaw ñi ngi sant koy sant bu wér a wér ci loolu waaw ak yëg giñ ko yëg daal waaw sant tamit mboolem tey ji kër yi diine yi nekk Sénégal yëpp nga xam ne tey ji ñoo dekkal ahlu laa ilaaha illallaah surru boobu nga xam ne tey ji ñoo ko sauvé ba nga xam ne ba l'islam tey ji àgg si fii waaw nga xam ne tey ji moo tax tey ji buñ naan islam dëgg sirru boobu tey ji nga xam ne mag ñi ñoom ñoo ko fi indi ñu ngi sant daal ci loolu baax a baax. oui jaajëf ku tedd ki ñu bëggoon rek nga wax ñu lan moo waral tant yi. waaw tant yi moom li ko waral rek mooy sant waaw xam nga l'islam dafa am fu mu tàmbalee mooy l'islam fi mu tàmbalee nag mooy tur kese la tàmbalee mooy laa ilaaha illallaah léegi foofu mu tàmbalee nag loolu dafa dem ba dafa réer jëmmi jamono nit ñëpp dem ba topp foog ne tey ji organisation bi rek charia bi nag léegi nag Cheikh Moussa lim ñu indil tey ji maa wane ñu tey ji l'islam fa mu tàmbalee tey ji mooy laa ilaaha illallaah fa mu tàmbalee tey ji loolu indi looloo waral tey ji maanaam tant yooyu noonu dekki loolu ndax bu fekkee dañuy jàngal xuraan julli woor natt asaka ñëpp ñu ngi ko daan def loolu mi ngi fa daan am comme ça buñ ne borom jamono ñëw ne yeesal rek comme la muy yeesal rek mooy la nga xam ne daal dafa doon lu nëbbu la daal loolu nag moo waral tant yi tey ji ñu koy màggal maanaam mooy ndolleen gi du ma ne ndolleen sax mooy sos nit ñee koy wax ndolleen rek parce que nit ñi dañoo baaxoo di gis charia bi comme ni mu fi nekkee rek leneen lu ñëw ñu tuddee ko ndolleen meetu ndolleen charia moom mooy ndolleen mais lii mooy cosaan waaw. waa ñu foree rek ci góor yàlla yi nga xamante ne jot nañ daje ni daa am jëm yàlla ju ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ni moom la ñu sampal bés bile naan ci ñetti fanu koor si la doonee rasul ñu bëggoon rek nga andil ñu ay leeral ci loole. waaw loolu moom bu ñuy wax Cheikh Moussa ci ñett fekkoon si la doonee rasul loolu moom niñ koy leeralee rek xam naa tey ji buñ ne rasul ñi nga xam ne tey ji maanaam ci charia rek lañu spécialisé wala leen mën nañ critiquer loolu ne loolu maanaam shirkul billaahi la wala leneen rasul kenn la nangam waaye rasul nag ñaar la quoi dafa am rasul li ñuy wax dañu Muhammad rasulillahi ak rasulillahi en tant que tey ji message bi buñ nee Cheikh Moussa rasul rek liñ ci nam rek mooy Cheikh Moussa la rasulillahi woote woon tey ji loolu la woote mooy message boobu tey ji loolu la woote te yonent bi tamit wax na ko nee na maam ñi koy doon si kaw suuf tey ji mooy borom xam-xam yi mais yéen borom xam-xam mooy borom xam-xam yu am capacité daf tey ji lam doon daf si jamonoom mënoo tey ji nga doon benn borom xam-xam tey ji ne organisation charia loolu rek laa mën daf loolu noonu non lam mënoon tamit ci baatin loolu yëpp da nga koo mën a man kon buñu naan Cheikh Moussa Rasulullah rek mooy tey ji maanaam la yonent bi doon daf maanaam di gindi jaam ñi di woote laa ilaha illallah faqat nga xam ne julli amagul woor amagul natt asa amul dem màkk amagul nga xam ne tey ji boo jëlee samba yu bëri yoo xam ne tey ji wàcc nañ liggéey si jamono boobu ci 13 ans yi njëkk wàcc na liggéey ñii julli wuñ óoruñ nattu as dégg màkka te lañ doon dem te la nga xam ne moom lañ doon jaamoo yàlla tey ji loolu moo leen yóbbu màkka kon loolu dafa matoon sëkk parce que lu matul sëkk du mën a yóbbu kenn xool ko ci code rek code boo demoon ci banque code bi su manqué 1 wala 2 kooku du la mën a dugal boo ko dugalee tey ji sa gab wala carte banque du dugg kon code boobu noonu tey ji man bu fekkoon ne manqué du leen mën a dugal àjjana te loolu am nañu sa dugg àjjana yaakaar naa sama yaay Xadijatu li gës bëgg naa sa tey ji foore yi gën cee gëstu je pense que biñ koy wàcc bi muy wàcc ni boobu julli amagut wala sang néew tamit boobu amagut waaw boobu sang néew amagut te loolu noonu boo xoolee tey ji kon ci lan la sax ba dugg ci yàlla ak saaba yi tey ñoo njëkk a dee ci diine ñi nga xam ne day ne leen njëkk a jigéen ñi njëkk a rey ci lislaam boobu julli wàccagut koor wàccagut kon laa ilaha illallah faqat moo leen dugal àjjana kon loolu mën na sëkk kon sharia bi mooy ndolleen waaye nag dañoo dem ba tey ji di jàmmi jamono tey ji ñu fàtte tey ji maanaam tey ji aqiqa boobu pur et dur buñ ne aqiqa nag namuñ ci buñ ne tawhid rek namuñ ci tawhid parce que am na ñuy yëkkati beneen tawhid waaye loolu sëñ Tuubaa leer na ko ci masaalik tawhidu takkalum ak taxaruf takkalum nag bëri na takkalum moom bëri na ci téere yi boo demee téere mu ne Maayil bu Xuddoos nga dem téere yu mel ay kitaabu tawhid nga xam ne Abdul Wahab nga xam ne moom moo gën a spécialisé ci tawhid takkalum nga xam ne mooy sëriñu tey ji mën naa ne waa ahlu salaf ñuy wax salaf ñu baax lañ ñuy góorgóorlu baax sharia ñi leen gërëm si loolu noonu mais ba tey loolu noonu taxul tawhid ba dëgg tax ñu mooy taxaruf mooy bu nëbb ba mooy ba yonent ba débee kooku na la Cheikh Moussa dekk si jamono moo tax ñu ne ko rasulillahi parce que loolu moo sos si islam loolu waral ñu ne Cheikh Moussa rasulillahi parce que bu fekkee tey ji maam tawhidul takkalum bi rek mooy bi ñuy wax ci gémmin
kooku moom ñëpp bind nañ ci wax nañ ci sëñ Tuubaa bind na ci benn téere bu ñuy wax di Maayidul Xuddoos nga xam dafa reprendre ay écrits yoo xam ne ku ñuy wax As-Sanusi moo ko defoon téere tawhid bu siiw la mais sëñ Tuubaa da ko wéy rek mu neex ak yeneen téere yoo xam ne comme yu bari nañu si bind mais lu bari la ñuy wax rek day ji loolu tawhidu takkalum la ba ci masaalik bii ñu wax se takkalum ba moo fa nekk mooy orientation bi ba tey takkalum la waaye takkalum buy junjul tey jii taxaruuf la waaye taxaruuf moom dëgg ak xam la kooku moom ak xam la ak yëg la kooku ñu ngi koy amee ci takkoo na ko Bamba waxee ne si vous désirez pénétrer cette connaissance tu n'as qu'à répudier définitivement sa baamudu da ngay fase àdduna da ngay jege maanaam ña nga xam ne day ñoo ko am kooku noonu lañ koy amee on l'obtient pas par le biais de disputes et de controverses on l'obtient pas par le biais de disputes et de controverses on le communique à quelqu'un de bouche à oreille xam-xam boobu nee na nga ko wax nit ci nopp da nga ko wax di nit dina wax ci gémmin mu dégg ci nopp kon xam-xam boobu dafa laaj jege dafa laaj jege waaw. jërëjëfati ku baax ñu ngi lay char bu baax leeral yi am na solo jaa ngeen jëfati.